lii lenn la ci waxi Sëriñ Fàllu Mbàkke ibnu Cheikhil Xadim radiyallahu anhuma. bismillah. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na saa bu weer teroo xamal ne weer wàññiku na sa dund te dootu dellu si mukk. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na xajoo naa leen xajoo seeni bang bang. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na boo yéenee ñépp jàmm ku am jàmm nga am jàmm ku amul jàmm it yow da nga am jàmm. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ak ndawal jërut xër ndax saa boo ko tiimee rekk bakkan rod na. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na loo dégg ci nit boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom li nga dégg dalaa gënal. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ak muñ suuf képp laa ci ñee. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na kër moo ko yor waaye toog yoru ko. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ab ànd li koy yàq mooy tege lu mëneeful ak gàntu lu mëneef, maanaam tege luñ mënul ak gàntu luñ mën. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na jigéen mënuta taxaw jub xocc faw mu wéeru, kon yow mi boroom këram nangul mu wéeru ci yow. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na boo bëggee mucc ci nit ñi nii ngay def, bul tooñ kenn, ku la tooñ nga baal ko, loo am bokk ko ak ñoom, luñ am nga yéene leen ko. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na àdduna benn fan la muy tey, démb weesu na, suba dikkagul, kon fexeel ba tey jag rekk. Jag nag mooy baax, maanaam fexeel ba tey baax. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na boo bëggee mucc ci làmmiñi nit ñi del def gimiñ gu nga def ca dara, kon ñaanal rekk lañu lay def. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na nit mën naa suufeel boppam waaye bu mu nangu ku ko ci jàppale.